de candidat Bassirou Diomaye Faye jàll na moom mooy doon sama choix man mu doon candidat principal bi nga xam ne mooy porter projet bi mu doon candidat bi xam ne ci moom laa woo Sénégalais yi ne leen woteel leen Bassirou Diomaye Faye mu doon candidat boo xam ne moom laa teg projet bi ci loxoom mu incarné ko en tant que candidat. waaw mbokk yi kon ko sell ki wax na nan leen àndandoo ñun ñëpp dem jëli suñu carte ngir fas yéene wateel Bassirou Diomaye Faye. mbokk Sénégal ñaari fukki fan ak juróom ci weeru février bii nu jëm Sénégal dafa war a tànn njiitam bi ko fiy toogal ci 5 années yii di ñëw dëkk bi metti na injustice bi bari na ngir sauver suñu réew na kenn ku nekk dem jëli sa carte électeur Diomaye mooy Sonko. assalamualeykum o fogole Sénégal nu andaye no ngool février ngena gara no ñaal xalben dik o ñaal ɓetik ten i mbarutanoyo o xene adwan ka Sénégal na kiida ɓeta xayena ngara to nu nga'a a cikax doole le andoona yee ten refu no saate fe a cikax doole le ref no saate fe koy i mbuganga te wat xan i ngoti koyo a carte d'identité ke in i Diomaye ten ref a Sonko. Sénégal maa ngi leen di siyaar man la nuyu may bokk lépp yëpp man Mbaye ma ndaw maa la woo may bokk lépp yëpp la kat dalee ngor ko jalaaw ak fa am lébu nekk si Ndakaaru Njaay rek maa ngi laa woo nga dem jëli sa carte d'identité ndaxte carte d'identité boobu moo la tax nga mën a def changement muy noonu kon xam ngeen leen ne Diomaye wala Sonko wala Diomaye. bu kanon ko jamaata ko le 25 février 2024 noonu jaale mi ko fajula aje meeru nge Sénégal simitas fu tok ko se jewna mo kana wuli ko de law ano sabanu inscrire ko ne yem joye bu kadda de yem mar kadda de joye me e kana mo baja kadda Sonko wayno Diomaye bandiraɓe fulɓe on salminama on jurama on torama jam oɗon tore wona kala wawa yaade ƴettoya carte électeur makko Sonko woni Diomaye Diomaye woni Sonko. Le 25 février 2024, c'est le rendez-vous d'un peuple face à son destin. Et vous avez votre mot à dire en tant que Sénégalais. C'est la raison pour laquelle nous vous invitons à aller récupérer votre carte électeur dès à présent. Faites-le pour la libération de nos frères et sœurs détenus injustement dans les prisons. Pour l'aboutissement du projet PASTEF, nous devons voter et faire voter utile pour le candidat de la rupture. Diomaye c'est Sonko, Sonko c'est Diomaye.